tax muy politique Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen lu tax muy politique Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen lu tax muy politique Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen ma ngay lu tax muy politique Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen ma ngay lu tax muy politique Ndar te waxuñ ko mais maire ba moo bàyyi ko Abdou Mbacke Ndaw mi ngi maire Mbacke di politique di fa réñu def lu ko neex lu tax waxuñ ko mu bàyyi loolu rek laay laajte tàcc leen